mu doxee ba àgg ca buntu dex ga ci la jat ay jatam daldi soppiwaat boppam nekk Famara mi ñépp xam. waaye naka mu soppi boppam dex ga commencé di yëngatu mel ne lu commencé di mer àllu Sadio commencé di soppeeku waaye Famara gaawantu jël benn petaaw ca petaaw ya jat bi ko Bukki Nduur jox ëf ko ca petaaw ba laata ndox ma di def benn mbir ci moom. Famara jël na petaaw ba dóor ko ca dexu Sadio. dex ga gën a yëngatu ay yuuxu yu mettee metti di bàyyeekoo ca biir dex ba wër tund ba. xam ne mboolem dëkk bu nekk ca tund ba mboolem kuy dund ca tund ba doon nga dégg yuuxu yooyu doon bàyyeekoo ca dex ba. waaye ni ko yaa dikkoon waxee woon noonu la amee ndax nag dex ga ba fa yuuxu yi bàyyeekoo ba dal ci la commencé soppeeku di transformé wu ba dal di taxawal benn jëmm. dex ga seey benn jëmm ju ponkal am yaram ngande loolu taxaw daldi tiim Famara jàkkaarloo ak moom di noyyi di àppaat ànd ak coono gu tara tar. Famara daldi muuñ siggi jàkkaarloo ak maamam Sadio ne ko maam Sadio sa sët bi yaa ko jàngal waaye nag bisub tey mooy wane ni sa sët bi kat raw na la. maam Sadio man Famara maay ki lay xamal ni kuy aj ku nekk kuy ajjee ko man. noonu Famara daldi muuñ jàkkaarloo ak maamam waaye maam Sadio ànd ak jaaxle ci Famara mi mu rey ba noppi jàkkaarloo ak beneen Famara. bu fekkente ni abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te activer cloche notification bi merci.